أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. إنما الأعمال بالنيات والنية التبرك بالسادات. هق البكاء على سادات أمواته. تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. هق البكاء على سادات أموات. تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات. يا لهف نفسي على فضل الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات. تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العشي بوجد والخدوات. كانوا عبادا بالطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته. كانوا يعدون ترك الورد مع شبع من الحلال من أسباب المصيبات. كانوا إذا الليل أرخى ستر فاهلك خاموا سراعا لإحياء الجنات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ndokkeel di ziar bu baax itam seeni téléspectateur di nuyu itam Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko jaarale ci jëwrinam ji nga xam moo nekk ci pencum Cheikh Mbacke Bousso bi di Sëñ Omar Bousso ak mboolem rakkam yëpp ak mboolem taalibe yëpp. di Cheikh Mbacke Bousso nag liñ ci mën a wax bari na xanaa liñ ci bëgg a tàmbalee rek mooy li waral bis bi, ndax loolu ci liñ war a wax ci moom la bokk. ndax xam ngeen ni Sëriñ Mbacke Bousso radiyallahu anhu digganteem ak Sëriñ Touba ci mbokk ni mu jege na dayo, waaye Sëriñ Touba mboole mbokkam yi bi mu wootee ñoom ñoo ko njëkk a topp, moom nag mu bokk ci ña ko ca njëkk a topp ba jaxasoo nag moom mu doyloo ko ci léppam ba nga xam ni ci nekkuk sëriñ bi lu jiitu sax muy dem ci géej gi yàgg na di bëgg lool dem ci dëkk yu penku yi, maanaam ci Màkka ak Madina siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag taxoon na moom sëriñ Mbacke muy waxtaane ak sëriñ bi loolu ba sëriñ bi joxoon ko ci ak ab dël ni ko maag yow dinañ ànd dem Màkka siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te boobaa tam dinañ fa réeroo te dinañ daje ci barab sàngam boo fa ñëwee di ma fekk. loolu nag nekkoon mbir ci sëñ Mbacke moo xam ne da ko façon denc ko ba ginnaaw bi fi sëriñ bi bàyyi ko te gisut loolu am
mbir mi taa ci xelam mu xam ni moom kon war naa dem doxi loolu ndax ñoom waxi sëñ bi nu ne lañ koy déggee. ci la defar délégation bu mag boo xam ni xaritam ba nga xam ni rakk la ci sëriñ bi di maam Seex Anta moom la ko àndaloon ak ay doomam ku mel ni sëñ Mawlaay Buso ak doomi maam Seex Anta sëñ Tàkko Mbàkke ak doomi sëñ Tuubaa ci boppam di sëriñ Fàllu ñu ànd dem dellusi ci jàmm. loolu bokk na ci réalisation yett yi nga xam ni tubaab yi laajoon nañ ko sëñ Mbàkke Buso ni ko seen waa ji de xanaa li mu bëggoon a def lépp def na ko mu ni leen ci lan ñu ni ko ci àdduna ndax am na dëkkam jumaa ju toll nii moo ko fi njëkk a am ci réew mi muy jumaay njaareem ak itam dëkk yi nga xam ne samp na ko ni mu baree ak ni mu toll. sëñ Mbàkke ni leen woon desoon na yetti yëf yoo xam ne waxoon na ko ni bëggoon na ko def muy université bii tey sëñ Muntaxa di tabax ak dem Màkka ak jumaa ji fi Tuubaa loolu la fi bàyyi woon lu mu bëggoon a def te jotu koo def moo tax bis bi rëy lool ci lislaam ndax bis la boo xam ni lislaam daf cee gañe kéefér bis la boo xam ni tam lislaam daf cee am ndam lu rëy a rëy bis la boo xam ni tam ci la dellu si woon mboolem àdduna bi yëpp murid yi yëpp jóge fu ne ñëw fekk ko fii siyaare ko ba ñoom sëñ Mor Kayre ñi mel ni ñoom ci lañ def ay taalif yu rëy rëy di ko ci sargal kon bis la boo xam ne bis bu rëy la bis bu màgg la loolu benn la ci sëñ Mbàkke Buso luñ ci mën a wax ma ne wax ci moom itam fi mu féete woon Sëriñ Tuubaa loolu sëriñ Modou Buso ab xalifaam moo ko wax bind ko wax ni sëñ bi moom la dénkoon moom la nommé woon ngir mu nekk leetar bu ñu indil Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa boroom xam-xam yi dañ ko doon natt ci ku ne di jóge fenn di ñëw di ko jox ay laaj yu jafe lool ngir xool fu xam-xamam toll ak ndax xutbu zamaan la ndax am na laaj yoo xam ne xutbu zamaan rek moo koy mën a tontu waaye laaj buñ ko mës a indil moom la koy jox moo koy tontu naari gànnaar yi bu ñëwee ak laaj bi lu mu rëy moom la koy jox moo koy tontu bu ñaari nit jotee tam ci diine moo koy atte ba fii nii nga gis ni tribunal la fi defoon bu mag boo xam ne ba léegi mi ngi dox fi la ñuy cawee yar yoon fi la ñuy attee lu bari ci diine loolu bokkoon na ci lim ko féetewoo boole ci nag mu ne ko képp koo xam ni génn na àdduna te bokk ci ñi nga xam ne liggéeyal nañ ma ba ma gërëm leen yow laa bëgg nga jébbalal ma ko boroomam dugalal ma ko àjjana nga xam ni ku fi mus a jóge rek tàmbalee ca sëñ jéeri waa daan sugg jaar ci ñoom Maam Mor Jaara ba ci sëñ Daaru Asan Njaay ñoom ak sëñ Modou Moussa déggal sëñ Ndaam Abdourahman Lo sëñ Modou Moussa moom moo ko fi njëkk a jóge sax waaye sorewuñ waaye ak mboolem rek mag ñi nga xam ni jóge nañu fi ci kanam sëriñ bi sëriñ moom la doon yabal muy dem lool ba muy dem bay dem itam da ko garanteel ak dundam ni ko di nga fi yàgg lool te ñi fi mujj ci ngay bokk ndax dama bëgg ñoom ñëpp ku ci génn àdduna rek nga defal ko loolu mu defal leen ko ñoom ñëpp ba ñu mat wax ko mu ni ko nag bu boobaa man nan lay def bu ma yabalee ñëpp bañ dem kon ku ma fiy desal mu ne ko boobaa dinaa fi dellu siwaat defal la li nga leen defal te loolu mooy li ko sëñ Fàllu defal ndax sëñ Fàllu moo waxoon ne mooy sëñ Tuubaa moo tax moo ko taxaw moo ko jullee doy na sëkk ab cër jumaa ji nga xam ni Afrique sowu jant bi mooy bi ci gën a rëy gën cee am valeur gën cee am maanaa ci jamono boobu ñu ni la yow la ñuy seetloo fu mu war a mën a nekk ak fan la mën a tege ba jàkkaarloog jumaa ji ca Màkka ak Madina bay benn ba nga xam ne boo fi jullee da ngay mel ni yaa ngi jàkkaarloog ñoom net ci jamono boobu liggéey boobu yëpp moom la ko Sëriñ Tuubaa tegoon ci loxoom mu matal ko sëkk ay tubaab ñëw nañ fi di xool ak seeni machine gis ni jumaa ji ni mu jubloo penku jaaxal na leen ci année yooyu nan lañ ko mën a defee doy na ko sëkk ndam ak maqaama ku toll ni Sëriñ Tuubaa
ak li ko yàlla may ci njaboot sëñ Fallou sëñ Modou Moustapha ak mboolem seeni rak ak ay rakkam moom ci boppam moom sëriñ bi sëñ Massamba maam Thierno borom daaru maam Cheikh Anta sëñ Balla Coro ñoom ak mboolem mag ñi fi nekkoon sëñ Cheikh Coro mu dem ba dara desewu ko lu may dellu ci boromam mu woo leen ñoom ñëpp bañ ñëw mu ni leen kat jëmm ji laa bëgg bu muñ demee ba li yàllay def ci jaam ñi mu def ko ci man nañ ma bàyyeeg moom nu mu ma def baax na luñ ci war a def rek moo koy def moom moo ko def ba fee mu tëdd tey moo ko fa dugalal boppam def ci liñ ci war a def lépp yamu ca sax ci ginnaawam moom la batale woon li ko yàlla dénk ci alal ndax sëñ bi lu ne lañ ko daan indil ay weer def na ko njaareem ngir seddale alal jooju ci njabootu sëriñ bi ci miiraas waaw ba mat sëkk te loolu lu mu waxtaane woon la ak moom doy na ko sëkk ndam Tuubaa gi moo fi njëkk a jiite iid booba jumaa ji parewut sax waaye tabaski korite moo leen ko daan jiite ba ni mu amee péncam mi ak lii mu fiy def nii muy jëmm joo xam ne nag loolu lu tuuti la ci li ñuy wax ci moom ndax li ñu war a wax ci moom dëgg-dëgg mooy doy na ko sëkk ci xam-xam mu am ci loo xam ni américains yi ñëw nañu fi yàggul dara di gëstu xam-xam boobu ndax ci xam-xamu biddiw suñ borom daf ko ci am jumaa ji ci biddiw la ko nattee nee na fanaan nañ fa ñetti guddi yoo xam ne da doon xiin ba biddiw yoo génnut niñ ko bëggee waaye ñëw nañ fi ay américains ñëw nañ fi waa NASA ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ci jaww ji di fa dem di fa jéem a defari kër di fa dëkk di dem ci planète yi gën a sori ñëw nañ fi yàggul dara fii te waxoon na ko mu bokk ci kimtaanam ndax bi muy dem daf ni woon li ma liggéey ci xam-xamu biddiw de wóolu naa ko wóolu goo xam ni bu leen ci kenn génne lu fi waay mën a ñëw ni tubaab bi dinañ fi ñëw de waaye buñ ñëwee lu ñu leen mën a wax bu wuteeg lii ma bind na ngeen leen bàyyee seen yëf te jàpp ci lii waaye tubaab yi ñoom dañ ci doon yokk si waaye jéemuñu cee lijjanti leen fanaanal nañ fii seen appareil yooyu ñuy xoole biddiw yi fii ci kaw këram gii fanaanal nañ ko fi xool fi àdduna te loolu lu mu neseroon la tubaab yi sax digoon nañ ko tubaab yu njëkk yi français yi digoon nañ ko loolu ni ko yow de ku mën a def lii ci ay pexe ay bantaki ay tiwoo ki yëf ku la joxoon matériel di nga génneel àdduna bi lu am njariñ lool ci ñoom noonu nag la fi nekke woon jàngal nag mboolem borom xam-xam yi ndax Sëriñ Tuubaa nii la tërale woon ay daaraam ku toll ci jàng alxuraan mu jox ko sëñ Ndaam Abdourahman Lo mu jàngal ko ba mu mokkal mu jox ko maam Cerno mu jàngal ko ba mu jàng téere yu njëkk yi yëpp waaye bu dara desut nag lu may tey buñ ne woon njàngum université fii la lay indi waaw ba ci ñoom ñooñu seen bopp ak ku mën a doon rek am na loo xam ne fii la ko jële ci moom ndax moom xam-xamam dafa romboon am xel akum njàng nee na bi mu tolloo ci jàng di jàng ba ci digg bi bis la nekk ak sëriñ bi guddi tëdd mel ni dañoo roof ñaari tiwo ci ay weenam benn bi di manq ba mu woyof toy ba xamatul dara nee na mu ni bëreet yeewu jóg toog diir bu gàtt mu tëddaat nelaw beneen ba di duy ba mu fees ba mu jógee ci la xam lépp mbind mu mën a doon daf ko doon liir moo xam ci càmmooñ la jóge wala ci ndijoor moo xam mbind mu mën a doon ba ci mbindi grec yi sax daf ko doon liir mu nekkoon nag koo xam ni loolu buñ ko waxee ci wàllu xam-xam la lim bind ciy téere kenn xamul nu mu toll kenn mënu laa wax nu mu toll loolu ma lay wax rek ab téere la ko def waaw lu ne alxuraan rek lim ci bind ci ay téere yoo xam day tax ñu xam luy alxuraan nan lañ koy binde nan lañ koy jànge nan lañ ci mën a jariñoo yàlla rek moo ko xam lim ci bind kenn xamul nu mu toll lim bind ci miraas lim bind ci tawxiid lim bind ci lugal arabiya lim bind ci lu aju ci wàllu waxtu lim bind ci lépp lu mën a doon rek bind na ca bind ci loo xam ni kenn fekku ko ca te kenn weddiwu ko ca ñépp a ko ànd ak moom d'accord ci moo tax mu nekk jëmm joo xam ni booy wax ci moom sax ñu bari day mujj metti ci ñoom te maam Cheikh Ibra Fall waxoon na ko nee na bis bu seddoo ñëpp dinañ xeb seenub cër
te mooy bis bu mbiram siiwee rek ndax fam seddoo yàgg na lool ndax booy wax ak mbaaxam ndax xam nga doy na sëkk lenn rek doy na sëñ Tuubaa ñëpp nekk fi yow mu tànn la ni yaa ma doy sama jëmm waaw bu ci kenn jéem dara waaw nañ ko bàyyeek moom lu mu ci def noonu la te jàngale na fa njàngale moo xam ni taalibe bu ne war na koo bàyyi xel bis booba ndax bañ waajee lépp ba dara desut lu may jël sëñ bi dugal ci biir ci la dégg ak noddu ñii nee nañ kër ñang la ñu ni Gédé gii la ndax booba ñaari quartier yi ñoo fi am ay jàkk ak i noddukaay yu siiw mu ne moom de waxoon na ni lépp luñ koy defal ba déggug nodd nañ ko bàyyi ba ñëw ba noppi nga xam ne jaaxaloon nañu bari sax waaye noonu la ko defee waaw mu bàyyi bañ ñëw bañ def ba julli ba noppi mu nekk réussite boo xam ni dafay tegtale ni sëñ bi li mu doon jëmbat ci ñoom bis boobu firndewu na ni loolu mat na sëkk te wax na ko walladi rabba qulubana wa ajsamana fal kullu saafin wa naimu waaw mu ni ñoom ñëpp sëriñ bi moo leen defar bañ mel niñ mel ba ñoom ñëpp ay tànneef lañ te ku ne mën naa jaxasoog ñoom waaw kenn du jaxasoog ñoom ba ak dégg jam la ci seen côté yëpp a nooy foo leen jaar rek boo noppee ni gonga mu nekk nag koo xam ni dëkkub siyaar sëñ Fallu Mbàkke daf daan wax ni képp ku màggal si Touba ci ñëw a siyaare sëñ Mbàkke Buso da ngaa mel ni ko doon aj Màkkata demoo Midina jamono sëñ Fallu fii nit ñi dañ ko daan baagante mag ñi nettali nañ ko ñi daan ñëw ci màggal gi buñ fa jógee yoon wi diggante bi day mel ni booba ab dëkk boppam la xaw a beru Touba dafa bokk ci kiimtaani Sëriñ Touba ak niroog yonent bi la yonent bi waxoon ni umirtu bi xariyatin taakulul xuraa ni yàlla wax na ma sanc dëkk boo xam ni dëkk yu ndaw ndawaan yëpp daf koy dugal ci seen biir ay ndindeeg tindoodeeg daaru karim ak gedeeg yëpp seeni dëkki bopp lañ woon am seenum penc am seeni armeel am seen ay jàkka am seeni teen am seen lépp waaw am seeni marché booba nekkagul comme nii ñu nekk ay quartier waaye gis nga ni mu ko mëddee ci seen biir te loolu lu yanumaa la lu war a mën a nekk ndax sëñ Tuubaa léppam daa niroog lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa daal mi ngi gudd te ñi ci war a wax bari nañ waaye daal lii mën nañ ko cee jàpp ma tëjee ko nag li si Abdou Khadir Mbacke radiyallahu anhu waxoon te vidéo baa ngi daw ci internet bi ñu bari gis nañ ko dafa am bis ci biir xilaafaam mu toog ba mu yàgg mu woolu sofooram mu génne oto bi fekk boobu mbooloom bari na lool moom xam nga rek ni muy waxe mu ne fii ma jëm de barab la boo xam ni képp koo xam ni lépp lu fa waay ñaan dina ko am daal di départ mbooloo mi topp ko bi mu ñëwee ba dugg ci barabu sëñ Mbàkke Buso bi ñaan ba noppi ba génn daal di ne fii laa leen doon wax waaw loolu vidéo mi ngi ci internet bi dama ko nettali nii rek waaye lu leer la loo xam ni amul sikki sàkka li ñu fi wax nag yeneen yi ci des mbindum boppam la bañ a guddal moo tax ñu waxe ko noonu waaye lu ci ne mënoon nañ ni téere baa ngi nii li ci mujj rek mooy téere bii caméra bi mën na koo jël kii mooy sëñ Mbàkke Buso moo nekk nii ci wetu sëriñ bi téere bi Sëriñ Tuubaa 1926 xasida yi gaa yu baax yi doon jàng léegi booba taalif na ci lu bari lool bëggoon ñu mool ko ba yónnee ko Caire ñu yónnee ko Égypte ñu war ko mool naar yi bi ñu xoolee xasida yi li ci nekk ci mbóot ak maanaam yi ni mu toll ak ni mu amee solo ñu ni waaw kan moo taalif lii kan moo mën a liggéey bu rëy nii ba noppi defi ci turam joxaat ndigal ñooñe ni leen dañoo bëggoon ngeen dem wax ko mu def ci turam biñ ñëwee sëñ Mbàkke Buso la leen booleel ndax ni ma la ko waxee woon rek lépp lu ñu ko laaj moom la leen di booleel xasida yi dong la defal boppam waaw mu ni ko ñii de lii lañ wax nee nañ ku liggéey bu toll nii war na cee def turam waaye man ka taxoon ma koy def moom turam moo ci fees dell muy yàlla ak yonent bi seeni tur moo fees dell ci xasida yi ci la sëñ Mbàkke Buso def lii waaw ci la def lii nga xam ni moom la tuddee saada tulaab ñoom sax nubza lañ koy wax nga xam ni téere la boo xam ni day xamle rek Sëriñ Tuubaa ak fi mu jaar
képp ku bind ci Sëriñ Tuubaa ginnaaw téere bi tudd nga téere bi wax nga li ci nekk ndax boo ko defut dina am loo soxla te doo am feneen foo koy xamee fu muy fii moo tax boo demee ci Minanu Baaxil Xadim da nga fekk sëñ Basiru di ko tudd di cité téere bi ci biir mbindam waaye jël ci ay faqaraat yoo xam ni daf koy jël directement noonu la koy copier def ko ci wala boog tasarruf bu néew la ciy def boo demee ci Dagana itam Cheikh Mouhamad Lamine Diop ak Dagana yi di ngay fekk mu def lu mel noonu ak mbooleem naar yi nga xam ne bind nañ ci sëriñ bi sukkandiku nañ ci téere bi ngir loolu ren ji la ko sëtam yi defaraat nii maas ko ndax mbindum arab muñ maasut ñu bari mënuñu ko jàng maas ko gën koo firndeel gën koo rafetal ba kenn ku nekk man cee jariñu te loolu rek doyoon na sëkk ab liggéey xamal àdduna bi kan mooy Sëriñ Tuubaa waaw ndax du xamle bu simple nag waaw bokkul ak niñ koy waxee nii rek moom daf ko topp fam tàmbalee ba fi mu jaar ba lim def lépp ci ay jaloore ñu daan ko taf ci téere yu njëkk yi xasida yu njëkk yi boo ci musa dem téere bi tollut nii du lii lépp maanaam tànqiix bi moo tax moo waral lii waaye du lii lépp tax koo bari lool waaye ñi ko doon defaraat liñ ciy yokk ak leeral liñ ciy def ak sara yeeg yooyu mooy indi mu agsi fii moo tax daal ñi koy ndokkeel ci bis bi ci àjjana yi gën a kawe mu wanale ko fa ak sëriñam ba soppeem ba mbokkam ma ndax ni mu bokk ak sëñ Tuubaa nag ku dut Maam Mor Jaara moo la ko gën a jege ndax way juróom wu góor ak soxna Jaara ñëpp xam nañ ni ñoo bokk lépp ni sëriñ bu soobe way juróom bu jigéen ak sëriñ Tuubaa tam ba tey ñoo bokk Maam Mor waaw ñoo bokk kon Maam Balla moo jur Maam Mor Anta Sali moo jur soxna Faati Balla mi nga xam ni moo jur sëñ Mbàkke Buso kon defe naa ni ñu bokkee ak mbokk néew na lu muy gën a jege noonu kon nag ñi ngi ñaan képp ku fi teew rawatina yéen ñi nga xam ni di ngeen jottali kàddu ba mu àgg foo xam ni borom sax ab tànkam mënu faa joti yal na yàlla faj sa aajo yal na yàlla saafara sa jàngoro képp ku fi teew yal na la yàlla sàmm di ñaan itam yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci mboolem réew yi jullit yi ñiy jote tey jàppante itam yal na yàlla àtte leen te kenn ku nekk mu defal la lu sedd sa xol ba ñëpp juboo ba jàmm mën a sax ci réew mi di ñaan itam bu baax sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér di ñaan itam sëñ Omar mi xalifa bi mu yàgg fi lool ak mboolem rakam yeeg taalibe yi di ñaan itam seen télé bii yal na gën a jëm kaw jëm na kaw ba noppi waxoon naa ko Youssou Ndour atam ñëw nañ fa def fa émission sëñ Jile nuyoole ma ak moom foofa noonu ma wax ko liggéey bi ñuy liggéey ak taxawaay bi ñu am ci réew mi ak li ñuy def ci lu baax di ko yàgg-yàgg dina jëm kaw te yaakaar naa ne boobu àggutoon fi mu àgg tey kon nag yàlla na dollee ko waat yàlla na yàlla def tawféex ak taysiir ak barke ak mucc ak xéewal defal nu gudd fan ak wér ak wërsëg bu bari lool te barkeel tañ di koy jaamoo yàlla te lépp luñ jaamooti yàlla tam yàlla nu ko yàlla nungul te fay nu ko ci àdduna fay ñu ko alaxira loolu yomb na yàlla nu ko boole defal wa sallallahu wa sallam ala muhammadin wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf waaw léegi bu dee càllale gi moom digganteem ak Serigne Touba day mel ne benn lañ ndax bu dee sëñ Mbàkke Buso maam Ball soxna Faati Balla mooy waajuram bu jigéen soxna Faati Balla comme ni ñu koy déggee ci tur yi maam Balla moo ko jur maam Balla maam Maaram bu dee Serigne Touba tamit dañuy wax ne sëñ Mor Anta Sali maam Balla maam Maaram kon noonu lañ dajee ci wet googu bu dee ci wàllu mbusoo bi gi tamit dañuy wax ne sëñ Mbàkke Buso Serigne Buso be ma Buso Awa Mbaay wax ne Serigne Touba maam Jaara Buso ma Buso Awa Mbaay kon ñoom dafay mel ne seen lépp dafa daje bu dee ci wàllu waajuru jigéen wu Serigne Mbàkke Buso kon waajuram dafay nekk bàjjan ci Serigne Touba bu fekkee mën na si na ko waxee noonu waaye su dee tamit ci waajuru Serigne Touba muy maam Jaara Buso mook Serigne Buso bi mi nga xam ne moo meññ sëñ Mbàkke Buso ñoo bokk ndey ak baay kon loolu yaakaar naa ci jaxasoo ak mbokk moom bariwu ci nga ko gisee fii ci réew mi
waaw jaxasoo bi moom liñ ci xam mooy comme ni ñu ko waxee laytaay gi mooy mbokk gi waaye mbokk googu dafa mel ne Serigne Touba xam ngeen ne góor yàlla boo gis rek bu ko yàlla joxee cër ak ab yan boo xam ne daf ko war a yan dana ko wutee ay ansaar mooy ñoo xam ne ni ñooy nekk ci wetam bu nee dafa leen ñu def bu nee dox leen ñu dox bu leen yëkkati leen ñu yëkkati mu mel ne liggéey boobu bi ko Serigne Touba yëkkatee jële ko ci boroomam Serigne Mbacke Bousso daf koo tegoon loxoom wax ko ne ko yaay sama loxol ndajoor loolu jiitu na woote bi yoonu murit nga xam ne kon seen diggante moom mel na ne lu yàlla waajaloon la ba nga xam ne nii lépp lu Serigne Touba def fii ci jamono ji mu fi nekk ci kaw jamono ci kaw suuf lépp lu mu fi def rek loxo Serigne Mbacke Bousso mu ngi ci biir mooy li jiitu woote bi bi mu nekkee ci woote bi ak bi nga xam ne ni tamit gis ngeen ne ba mu demee bay dénkaane boppam Serigne Mbacke Bousso la dénk kon dafay mel ne mën nañoo wax ne moom lépp ñoo ko ànd su ko defee tamit kon Serigne Touba ay mbiram xam nga léegi jamono moom léegi-léegi lay sorxo ni rek waaye Serigne Touba moom lu nekk fa mu waroon nekk fa la ko daan teg mu mel ne dafa jëloon li gën a am solo mooy diine ji la dénkoon waa Mbusoo bi dénkaan mi boobu tamit nekkul loo xam ne nii maanaam day xëy rek def ko par hasard waaye lu ñu waajal la Sëñ Mbàkke Bousso nag xam ngeen ne diine moom la koy taawu mooy xam-xam lépp lu ñuy war a xam lépp lu ñu war a soxla ci diine lépp lu ñu war a soxla ngir mën a taxawal woote bi yàlla ci kaw suuf Sëñ Tuubaa da ko caa waajal njëkk ci moom nag toqantal ko ci ba nga xam ne nii Sëñ Mbàkke Bousso dem na ba am xam-xam yoo xam ne nii ñi jamonoonte nag moom sax dañ doon wax xam-xam yi la muy jëriñ waaye bi jamono doxee ba léegi xam nañ ne loola mënutoon a ñàkk ci yoonu murid kon mu ngankoon diine ji nag yor xam-xam bi yor àtte bi yor lépp loo xam ne nii Serigne Touba waroon naa taxaw di ko defal boppam mu mel ne am mbubb la moo xam ne daf ko sol mu mujjoon kon lépp loo xam ne nii mi ngi xew ci jamono ci Sëñ Mbàkke Bousso lay yebale ngir mu koy lijjanti kon loola nag la ko may Sëñ Mbàkke Bousso ngir mu mën koo taxawal mooy mbokk googu nga xam ne moom la ñu wax seen diggante lépp daf koo summi ko bu doon am mbubb dañuy wax ne daf koo summi teg ko fële jaayante Sëñ Touba ba nga xam ne nii jaayante bu fa mu gën a fese mooy fay ca Mbàkke ca Mbusoo bi Serigne Touba ginnaaw bi mu wootee yoonu murit ca Mbàkke Kajoor nekku fa at ñëw Mbàkke Bawol ba mu fa ñëwee mu mel ne nekk na fa ab diir laata muy dem di sañci Daaru Salaam waaye foofa diir booba bokk na ci la gën a fës mooy taalif Masaalikul Jinaan ci jàkk yu Mbusoo bi jooju ñu ko taalifee Serigne Touba daf daan def bu xëyee ca këram ga ñëw ci barab booba nekkagul jàkk waaye xëy na Serigne Touba moom am na lu mu fa xamoon su ko defee bu ñëwee ba fa la daan nekk ñu wax ci mag ñi la ñuy wax mooy yor ba tàkkusaan fa la taalifee Masaalikul Jinaan lu mu taalif jàngal ko Sëñ Mbàkke Bousso kon dem tam day Masaalikul Jinaan xam ngeen lim représenté ci yoonu murid mooy doctrine am mi doon am doctrine mooy doctrine mi nga xam ne ni ku bëgg a xam Sëñ Touba dëgg-dëgg jëmuwaayam ci digganteem ak borom mu leer ci sa bopp boo demee ci Masaalikul Jinaan fekk ko fa kon Sëñ Touba moo ko taalif jàngal ko Sëñ Mbàkke Bousso mu mel ne loolu moo jëmu ci moom taalibe gu wér goo xam ne lislaam moo ko lay taay kon looloo tax tamit nag lépp loo xam ne ni lu ñu war a taxawee ci lislaam Sëñ Mbàkke Bousso taxawul na ko taxawin boo xam ne ni da ngay xam ne kii dañ ko cee waajal ngir lool kon jamono yooyu lañ nekk mu taalifu Masaalikul Jinaan fu muy demit ñoo fay ànd wala bu ànd ak moom mu yóbbu ko ci barab boo xam ne ni soxla na ko fa ne ko mu toog gis ngeen Touba am na jamono yoo xam ne nii bi Sëñ Touba nga xam ne ki mëna su ci agsi ci moom Sëñ Mbàkke Bousso la bàyyi woon Touba wax ko ne ko képp ku ñëw yow yaay seet ba xam war naa jàll si ci man wala déet bu dee ko war a jàll si mu jàll si bu ko war a jàll si yow nga lijjanti ko ay mbiram mu dellu fa mu jógee woon kon loolu day mel ne seen diggante mëne su ko teqalante ndax dafa nekkoon benn boo xam ne nii kenn xamu fu mu tàmbalee waaye xamu fu mu yem mu mel ne lii nga xam ne tamit moom la ñuy jëmmal tey lenn li ci daal yi nga xam ne nii dafa amoon seen diggante ndax dañuy wax ne Sëñ Touba moo ko waxoon ci jamono ne ko danañ ànd maag yow ziyaare ji Baytullaahil Haraam loola mel ne ci zahir sottiwut ginnaaw mu sax Sëñ Mbàkke Bousso dañuy wax ne amoon na lu ko ci jaaxal ndax moom xam na ne Sëñ Touba lu mu wax lu nekk rek dana am waaye bañ demee ba mu ànd ak Sëñ Fallu ba yoon woowa jëmm loolu day xam ne Sëñ Fallu moo ñëwaat toog taxawaay Sëriñ Touba
ñu ànd loola joxe woon boo xam ne ni ba mu demee ca foofa ca Xijaaz nga xam ne ni xam-xam ba fa nekk naar ya fa nekk ak borom xam-xam ya fa nekk yëpp sëñ Mbàkke Buso dafay mujj nekk ab delluwaay boo xam ne nii gindi leen ñoom ñooñu nga xam ne sax ñoom la fekki woon. kon nag ba mu dellu si waatee fii ci Sénégal moo tax ñu jàpp ne amul benn bis bu gën a yell ngir ñu màggal ko fàttali ko ci santale ko ci yàlla mooy bis bi nga xam ne ci la dellu si woon fii jóge ci aj gu mag googu nga xam ne nii ajal na boppam ajal Serigne Touba ajal yoonu murit ajal feddali ponk l'islam boobu. kon loolu lépp ay mbir la yoo xam ne dañuy xam ne sëñ Mbàkke Buso wax dëgg yàlla fàggutee fi suñu borom la boo xam ne ni yàlla moo ko andi woon mu nekk ci pegg Serigne Touba féete ko fa mu ko war a féete ginnaaw bi nga xam ne nii nag la nekk ci moom lépp sëñ Touba moo ko ci fàggu ci moom ay mbiram ak maanaam woote suñu borom bi lu ci nekk dafa am ñoo xam ne nii ñoom la ko féetale woon mooy yoonu murit moom wàllu saytu diine ji dafa mel ne sëñ Touba waa Mbusoobe la ko féetale woon moo leen ko joxoon nga xam ne daanaka sax bokk na ci li nga xam ne ni moom lañu ràññee ko mooy ñoom bu leen daan dëkkal sax du nangu ko leen rax ndax bu jaxasoo bu mag metti beeg nga xam ne daanaka jaxasoo day am jeexital waaye moom li mu leen xamaloon mooy lii ma leen dénk jël leen ko dugal leen ko seen dëgg te bu ko kenn génne kon mu mel ne ab dëll la boo xam ne dëll la woon nag sëñ Mbàkke Buso nag représenté ci loo xam ne nii daanaka moo newoon bopp bi kon looloo tax nga gis ne am na xam-xam boo xam ne nii moo ko jëmmal fii ci Sénégal mooy ilmul falak fexe ba nga xam ne nii maanaam bu njëkk pour nga xam waxtu julli fii ci Sénégal jafe woon na loolu waaye sëñ Mbàkke Buso dañu mel ne mën nañu wax ne moo ko sénégalisé nga xam ne ni xam-xam falak bi nga xam ne nii moom la ñuy sukkandiku pour natt jant bi ba xam waxtu julli yi sëñ Mbàkke Buso moo fi ñëw rëdd fi ab montre boo xam ne nii wax dëgg yàlla ba mu ko defee ba léegi nga xam ne nii daanaka rek yàgg na lool waaye amul lenn lu ci soppeeku saa yoo ko nattee gis ne ni muy dëppoo waxtu yi sax dalay jaaxal da ngay jàpp ne sax lii baatin la te mbir la moo xam ne nii daf ci sonn lool fanweeri at ak ñett yoo xam ne nii ci lay natt bis waaw di ci gëstu bis bu nekk mu natt bis boo tey bu niisee sax day sànni bis boobu ba déwén nga xam ne ni defu ci lenn hasard waaye daf koo sëkkandiku ci maanaam recherche scientifique bu leer boo xam ne ni ba mu demee ba génne ko ñëpp xam nañ ne kenn mënu cee dingat dara kon loolu tamit day mel ne tamit beneen cër la boo xam ne nii sëñ Mbàkke Buso amaat na ko ci digganteem ak Serigne Touba amaat na ko ci digganteem ak lislaam waaye bokk na ci li nga xam ne ni man moo may yéen ci sëñ Mbàkke Buso boo gisee li mu def ci wàllu politique maanaam am na ci benn lettre bu mu bindoon ngalandu di ko wax ci wàllu politique ak la ci aju maanaam lettre boobu boo ci demee ba gis ko ni nga xam ne nii moom lay teqantalee politique da nga yaakaar ne kii politique rek la xam parce que xam nga ñun fi ne ni daanaka ñun problème bi ñu gën a am rawatina yi nga xam dañ leen di wax ci diine boo waxee rek ñu ne charia wala islamiste wala nang wala salafiste mais gis nga boo delloo ci lettre boobu da ngay gis ne wax na ko l'islam boo xam ne tudd ci sax baatu l'islam doxalin wi rek la ko wax doxalin boo xam ne ni boo ko doxee jamono dana ko nangu te dana dëppoo ak l'islam kon loolu daanaka ay delluwaay la yu bari yoo xam ne nii mën nañ ko jànge ci dundam gu rëy googu dundam gu yaatu googu dundam gu barkeel googu nga xam ne ni lépp nag daf koo jël ànd ko xaritam ba sëriñam ba mbokkam ma muy Sëriñ Tuubaa jël léppam dugal ko ci biir kon loolu bokk na ci li nga xam ne nii nag buñ koy waxtaanee nii nekkul loo xam dañ koy tiitaroo wala dañ koy ndamoo waaye dañuy xam ne aw sas la képp koo xam ne ñu ngi lay tudd di tudd nit ñu baax ñooñu da ngay xam ne lañ am ndax Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a wax na ngeen xam ne lii ma am ñu taxuma tooguma rek ñu ñëw jox ma ko damaa sonn lool ñu door cee jot kon maam yooyu tamit biñ ñëwee xam ne Sëriñ Tuubaa mi yàlla moo ko fi andi te ku bëgg a jariñu boo demee ci moom da nga jariñu dañoo futtiku liggéey ba am njariñ loolu nga xam ne nii moom la teg ci seen loxo kon njariñ loolu nag ñun ñi nga xam ñoo nekk seen i sët buñ ci bëggee jariñoon tamit dañuy xam ne mbir mi nekkul loo xam ne ni rek dañ la koy tegal ci palaat nga ñëw di lekk waaye da ngay raxas say loxo ba mu sell nga mën cee jariñu ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mbàkke Buso la dénkoon ne bu fi jógee na ko taxaw bi mu ko taxawee ba noppi xam ngeen ne booba yoonu murit Sëriñ Tuubaa ñim samp bari nañ ku nekk mu jox la barke boo xam ne da ngay jàpp ne maanaam mën ngaa dox te doo soxlaal sa morom dara te noonu la demee woon ndax Sëriñ Tuubaa li ko yàlla jox ku ci nekk sédd na la ci loo xam ne nii da ngay jàpp ne rek yow dong la sédd waaye nag mu laajoon doxee la ne àdduna woo xam ne nii dana nosaat mbir mi mu wéy Sëriñ Mbàkke Buso moo sam bu wér Sëriñ Moodu Mustafaa nose ko noo xam ne nii booba nag
topp kilifa dafa am boobu sëñ Mbàkke Buso mel na ne Sëriñ Tuubaa waajal na ko digganteem ak taalibe yi digganteem ak mbokkam yu baax yooyu ba nga xam ne nii am na ci ñoom kàddu goo xam ne ni bu nee nii la ñëpp ne nii la kon bu ko neexoon mu wane boppam waaye wane wut boppam dafa wane sëñ Modou Moustapha bu wér samp ko sëñ Modou Moustapha mat ko sëkk nag moom tamit doxal yoonu murid su ko defee noonu la fi nekkee woon ba mag mu baax mi may nettali rek ne ma suñ màggal gi nga xam ne nii moom la ñuy waajal muy màggalu Daaru Xuddoos sëñ Modou Moustapha bi mu demee ba di bëgg koo taxawal dafa ñëw ci sëñ Mbàkke Buso di ko ci laaj ndigal moom mag mi ma ko doon nettali muy sëñ Abdou Salaam nee na fekke na jataay bi mu ko waxee ne ko moom la bëgg a taxawal nee na sëñ Mbàkke Buso dafa mel ni kuy xalaat ab diir ba mu yàgg mu ne ko ak xanaa ñu wutal ko laytaay sëñ Modou Moustapha ne ko luñ koy laytaay mu ne ko dañuy seet sëñ Tuubaa ñaata at la dund ci kaw suuf ñu wàccee lu toll noonu ci ay kaamil addiyaay ko loolu la bu ñu ko defee luñ ci teg dana ko mën a taaw nga xam ne kon daanaka lépp rek fii la tàmbalee sëñ Mbàkke Buso noonu la ko njabootu sëñ Tuubaa gi jàppe woon nga xam ne diir bi mu fi nekk lépp moo nekkoon delluwaay bi moo nekkoon ki nga xam ne nii lu ñuy nas ci moom lañ koy nase mu mat ko sëkk nag waaye moom it am modestie boo xam ne nii mësta wane boppam wane leen bu wér ñoom xam ne seen waajur mooy ki nga xam ne moo taxawal lépp wane leen bu wér jiital leen ci kanam topp seen gannaaw ci anam koo xam ne ni kenn du ko yëg waaye ñoom ñëpp nga xam ne nii wala ñi nga xam ne jaxasoo nañ sëñ Mbàkke Buso xam nañ ne yoonu murid bu demee ba taxaw nii wax dëgg yàlla moo ko taxawal. jullit en tant que jullit moom suñu delluwaay toujours l'islam lay doon mais sëñ Mbàkke Buso dafa jëmmaloon l'islam joo xam ne ni mën naa lijjanti àdduna lijjanti àllaaxira parce que ñun daanaka jullit ñi loolu mooy problème bi ñii dañuy jël àllaaxira bi ba mu fàttaloo leen àdduna ñuy jël àdduna bi ba mu fàttaloo leen àllaaxira mais sëñ Mbàkke Buso ñi nga xam ne ni xam nañ dara ci dundam gis nañ ne dafa am lu mu jëmmaloon mooy jëmmal l'islam boo xam ne nii l'islam buy lijjanti àdduna la ak àllaaxira kon gis ngeen ne xam bu fekkonte ne bii la àllaaxira ak nangam rek moo ko kon xam-xam yi nga xam ne nii moom la balal parce que sëñ Modou Buso mi nga xam ne ni mooy doomam dana wax ne sëñ Mbàkke Buso doon na wax te maanaam amoon na xam-xam wax ci ñaar fukki fànni xam-xam yoo xam ne ni bu mu ca wax rek da nga yàpp ne bii rek la man kon charia bi moo ko jëmmaloon xam ne ni fii Gédé dañ fi daan at ci wàllu charia waaye nag lépp loo xam ne tamit lu ñu lijjanti ci àdduna dañ daan ñëw ci moom te bu ñu ñëwee ci xelam mu rafet ak dëppalikook charia boo xam ne ni day lijjanti wàllu àdduna bari na ay jafe-jafe yoo xam ne ni am na ci àdduna jamono yi fi nekk moo ko lijjanti kon nag loolu tamit ay njàngat lañ ci war a amee mooy jullit bi mën naa nekk ab jullitam dund ak jullitam waaye dundaale àddunaam nag ci anam goo xam ne ni dana am ngërëmal suñu borom bu dajeek moom waaye du fàtte àddunaam yi nga xam ne fi la nekk dana ko nose noo xam ne nii lim fi soxla doomu aadama soxla ko fi dana ko ci mën a jëlin boo xam ne ni du ko yàqal àllaaxiraam kon loolu bokk na ci li nga xam ne ni mën nañ koo jàng ci Sëriñ Mbàkke Buso mooy nit la koo xam ne ni insaan muttasin maanaam koo xam ne nii ay mbiram boo ko peesee day mat sëkk boo ko feesee ci àllaaxira mu mat sëkk boo ko feesee ci àdduna mu mat sëkk loolu nag kon ay njàngat la yoo xam ne nii képp koo xam ne nii yaa ngi dox ci kaw suuf rawatina nga nekk ab jullit rawatina nga nekk ab taalib Sëriñ Tuubaa war ngaa xam ne li war a jiitu ci yow mooy jëmmal suñu borom mooy jëmmal charia mooy jëmmal lislaam waaye nag loolu tamit tekkiwut jël ay jaasi ji rey nit ñi jël ay bomb di éclater ci kaw nit ñi mais li mu bëggoon mooy lislaam boo xam ne ni dañ koy jaar ci ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana boobu nga xam ne ni moom la yàlla wax nga xam ne ni nit ñi dañ leen di xamal li war a am parce que nit bari na ñoo xam ne nii lañ nekk ñàkk xam moo leen ci dugal waaye bu ñu leen xamee lay lañ war a xam seen diggante ak seen borom seen diggante ak Sëriñ Tuubaa seen diggante ak seen bopp ak seen i morom dafay mel ne teg leen ci yoon day yomb loolu waaye nag forcé ak andi ay violence ak yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne nii sëñ Mbàkke Buso jamono ji fi nekk lépp amul lenn lu yàqu lu mas a jëm ci yàqu mooy taxaw bu dee àdduna ak bu dee àllaaxira ak lu mën a jëm réglé ko loolu nag kon ay njàngat la yoo xam ne war nañ ko jàng ci ñun xam ne nit ki bokk na ci li nga xam ne ni mooy làmp bi koy leeral mooy mu am xam-xam ba noppi xam-xamu diine xam-xamu lislaam xam-xamu nag àdduna lépp lu ñuy jàng ci àdduna ab jullit moo ci gën a yeey bu ko jàngee ba noppi nag kon mën a boole diine ji ak àdduna ji mën a réglé àddunaam ak àllaaxiraam loolu daal mën nañ ko jàngee ci dund ak sëñ Mbàkke Buso. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim
bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayiduna wa moolana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi al ghurri al mayamin wa man ixtafa aathaarahum ila yawmi ddin ya rabbi hamdan laysa xayruka yuhmadu ya man lahu kulla al xalaiqi tasmadu laka alhamdu wa nicma la mabdaun lahu wala muntahan wallahu bilhamdi ajjaru mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax fii ci kër a Cheikh Mbacke Bousso waaye ci ab jotaayub Cheikh Omar mi nga xamante ne bii moo nekk ci suñu wet te kàddu yi nga xamante ne bii tamit moom lees fi yëkkati ñu ko yëkkati ci ak ndigalam ngir ne suñu sëriñ Cheikhul Khadim radiallahu anhu dafa wax ne laa tafaalu shay'an bi xeyri isni fal isnu chartun fi xabooli sha'ni xañ na loolu waral ñu yëkkati yi kàddu yi nag xam naa dañ koy daal di tënk rek ci ay ñaari point bi nga xamante ne bii moo ci ëpp solo muy waxtaane Cheikh Abdoul Khadir Bousso mi nga xamante ne bii mooy waajuru Serigne Omar mi nga xamante ne bii moom lañ toogal ak diggante bi nga xamante ne bii am na ko Serigne Mbacke ci ginnaaw bi ñu dégloo Serigne Abou Moussa ak Serigne Massamba Bousso ñu indi ñu ay leeral yu am solo yoo xamante ne bii wax nañ ko ci Serigne Mbacke mi nga xamante ne bii moo waral bis bi Cheikh Abdoul Khadir nag di doom ci Serigne Mbacke Bousso mi nga xamante ne bii tey moom la ñuy màggalan dégg ngeen léegi Serigne Abou Moussa leeral ay leeral yu am solo ci fi nga xamante ne bii fa la jaar moom Serigne Mbacke ci ab taxawaayam ci yoon yi waaye tamit doon gi nga xamante ne bii doon na ko kenn ci taxawu Seexul Xadim féete woon ko yi tamit foo xamante ne bii moom dong la ci Serigne bi wóolu woon ci mu féete ko foofa ay mébét yi nga xamante ne bii moom la Seexul Xadim amoon ci mu ziyaare ji yonent bi salaay sallam moom Serigne Mbacke mu mottali ko te itamit mu diggoon ko ne ko man ak yow ñoo ko war a ànd bu ñu koy def waaye noonu la ko àndee ak maam Cheikh Anta ànd ko ak Cheikh Mouhamadul Fadal bis boobu nag saa bu dellusee di fukki fan ak juróom-benn ci weeru Muharram ñu koy màggal fii ci Guédé tey ñu nekk ci jotaayu Cheikh Omar mii. Cheikh Omar nag di doom ci Cheikh Abdoul Khadir Bousso Cheikh Abdoul Khadir nag mi ngi juddoo ci ab dëkk bu ñuy wooyee Mbusoobe ku wax Mbusoobe wax Ndaam ku wax Ndaam wax Daaru Salaam di dëkk bu nekk ci diggante Daaru Salaam mën naa ne ak Ndaam ma nga fa gën a jamono ci atum 1899 am ñu wax ne mi ngi gën a jamono ci atum 1900 booy juróom wu jigéen ñu koy wooyee Soxna Faati Assane Diop Soxna Faati Assane Diop mii nag suñu waxee Soxna Faati Assane Diop moom Seyxul Xadim radiallahu anhu moo nekkoon moo ko dencoon bi mu ko dencee yi tamit wax nañ ne am naa ak moom ay tuut tànk mais ñooñu mu am ak ñoom ñëpp dañoo mujj làqu muy ñaari tuut tànk yoo xamante ni bi am na ko ak moom ñii ne Xuseyn la ak Xasan waaye ci ginnaaw bi la ko Seyxul Xadim radiallahu anhu jox Cheikh Mbacke Bousso mu denc ko am ak moom ku ñuy wooyee ak Seyxul Xadimul awwal ak Seyxul Xadim as-saani ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ko amee ak Soxna Faati Assane Diop mii Serigne Baaxeer Bousso moo ci topp ak Serigne Jaafar Sadiq Bousso ci ginnaaw bi Cheikh Abdoul Khadir Bousso mi nga xamante ne bii mooy wayjuru Serigne Omar mii daal di feeñ jamono ci ginnaaw Serigne Jaafar Sadiq Bousso noonu tamit la amee ak moom ak ku ñuy wooyee Xuseyn noonu tamit la am ak moom ak ku ñuy wooyee Omar am nag moom tamit ñaari soxna ñaari jigéen ku ñuy wooyee soxna Mariyatul Xibtiya Bousso ak soxna Asmaawiya Bousso ñoom ñëpp di ñoo xamante ne bii ñoo ko Cheikh Abdoul Khadir ñoo bokk ki nga xamante ne bii mooy Serigne Mbacke Bousso noonu tamit la ñu bokkee ak moom ak soxna Faati Assane mi nga xamante ne bii moom mooy seen wayjur ci wàllum njàngam nag mën nañoo wax ne Cheikh Abdoul Khadir Bousso bi nga xamante ne bii yegg na ci fu mu war a tàmbaleem njàng ci la ko Cheikh Mbacke Bousso jox ki nga xamante ne bii mooy Serigne Abdourahmane Lo Ndam nga xamante ne bii aw wëllëreem la siqoon ak moom lépp doonoonu ab xaritam boo xamante ne bii ñoom ñaar dañoo bëggante woo ite soppante li nga xamante ne bii ay injaazaat la yoo xamante ne bii moom Cheikh Abdoul Khadir te amal na ko ci wàllum xam-xam am na xasidaam gu am solo goo xamante ne bii mënees na koo tudd donte xasida gi ba léegi génnagul wala ñu bëree bëri amaguñu ko muy ak xasida goo xamante ne bii mi ngi ko def ci benn xalwatu boo xamante ne bii moom Cheikh Abdoul Khadir Bousso amaloon na ko ci dëkkam bi nga xamante ne bii moom la ñuy wooyee Daarul Maram nag ku ko wax ab dëkkub Serigne Mbacke Bousso wax daaray Serigne Mbacke Bousso daaray Serigne Mbacke Bousso la woon joo xamante ne bii mi ngi ko joxoon ku ñuy wooyee Baye ma Jéey la dénkoon daara ji muy daara joo xamante ne bii Serigne Mbacke Bousso fa daan jàngale alxuraan mu dénkoon ko ku ñuy wooyee
Baye Madieye di wayjur ci ku ñuy wooye Baye Dieye mi nga xamante ne bi yaakaar naa ñu bëree bëri war nañ ko miin fii ci Guédé ndax moo fi nekkoon ab chef de village moom Baye Dieye mii tamit war di wax nañu ne di wayjuram wi nga xamante ne bii mooy Baye Madieye mi ngi ko tudde woon ak Cheikh Mbacke Bousso kon ab borom taxawaay la woon di bëkk néegu Sëñ Mbacke doonoon koo xamante ne bii tamit ku yaakaar Sëñ Mbacke la i dëkk boobu nga xamante ne bii nag mooy Daarul Maram Sëñ Mbacke Bousso ak Cheikh Abdoul Khadir mii la fa yabaloon i defoon ko fa ci ginnaaw bi nga xamante ne bii yóbbu na fa kii ñuy wooye Baye Madieye ci dëkk bii nag di fa la dugge woon benn xalwatu boo xamante ne bii amaloon na ko bi mu amalee foofu ab xalwatu ci la gisee ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wax nañu ne da ko gis jëhratan la jàkkaarloo moom moo tax ba mu tàmbulee xasida gi ci wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yaa cheikhana ahmadou bamba loolu la tàmbulee xasida gi wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yaa cheikhana ahmadou bamba ci nga gis ne xasida gi bi mu koy tàmbali da ko wax ne ko aleyka salaamun atyabal miska anbaru wa rahmatu mawlana idajiaka man haru ne cheikhul Khadim maa ngi lay ñaanal suñu borom mu defal la jàmm joo xamante ne bii tamit mooy gën a teey misk mooy gën a neex ak xeetu misk gi nga xamante ne bii moom la ñuy woy anbar waaye tamit maa ngi lay ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu boole la lambale la ak yërmandeem ba nga xamante ne bii ku ci nekk dina ci mën a mandi daal na koy wasilu axwaali ilayka fa wasili bi jaahi azimil xadri fi llahi itafturi ne ko tamit maa ngi jël samay mbir di ko wékk ci yow di la ñaan yi tamit nga jokkale ma ak ki nga xamante ni bii moo di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg ca yi tamit ne ko mbidaadi wa aqlaami wa xalbi wa taati bi maymuunikal idhaari ala llahi taskuri jël mbooleem li nga xamante ni bii am bindam la jël mbooleem li nga xamante ne bii daam la jël mbooleem li nga xamante ni bii ab xolam la ak li nga xamante ne bii ak topp suñu borom la mu jébbal ko ki nga xamante ni bii mooy cheikhuna cheikh ahmadou bamba daal na ko rafaxtu mi daal di ma xilaami ya rajiyan bi nay lika tawfiqal ijabati muskiri ne ko yëkkati naa sama yëkkati sama mbind jëmale ko ci yow waaye li ma koy jëmale ci yow yëpp nag li ma ci yaakaar du lenn lu dul sa tawfiqul ijaba gi nga xamante ni bii am nga ko yow cheikhul Khadim moom laa bëgg nga mandal ma ci yow cheikhul Khadim bi mu waxee loolu nag wax nañu ne cheikhul Khadim da ko mburil foofu li nga xamante ni bii mooy allahul mahfuz ci la ko waxee ne xamil ni ila xayri taraiqi hadiyan bi kasfi uluman fi lawaihi anzuru ne ko day yow day yëkkati ma yóbbu ma ci fi nga xamante ni bii mooy yoon yi nga xamante ni bii mooy yoon yi gën a jub mooy yoon yi gën a baax daal may gindi ci sa bopp ba ma mujj nag di gis mbooleem xeeti xam-xam yi nga xamante ne bii moo nekk ca lawhul mahfuz daal ne ko nag kon su boobaa day ci ginnaaw bi nga defee loolu ba noppi ne ko tuwajjihu fuaadi ma lisaani wa jussati bi taati xayril xalqi kasa bi mosiri ne ko kon ci ginnaaw boobu nag sama xol ak sama làmmeñ ba ci sama jëmm yëpp rek dafa jublu ci topp suñu borom subhanahu wa taala waaye tamit topp jeexantal yi ñi nga xamante ni bii mooy as-sahabatul kiram bi muy daaneel xasida gi nag mu daaneel la ko ci ñaan daay tamit di wékk tawassulu ci ki nga xamante ne bii moo di sëriñam muy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo tax mu wax ne ko li kulli aliqin fiika ya rabbi fasturan uyubahu wal athama ya rabbi faghfiri ne yow suñu borom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan képp koo xamante ni bii daa wékku ci yow maa ngi lay ñaan na nga ko sàng am mbalaanum sutura maa ngi lay ñaan yow suñu borom na nga ko suturaal waaye tamit na nga muur mbooleem loo xamante ni bii ay ayib la yu nekk ci moom waaye tamit na nga ko muural mbooleem yi nga xamante ni bii ay bàkkaaram la waaye tamit na nga ko baaxee li nga xamante ni bii moo di ak njëggal waaye tamit mu waxaat ne ci biir xasida gi rek bi mu daaneel ba léegi mu ne ko hadamtu bina alxaasidina bi nasrikum fa awdaatukum jismi wa ruuxi wa maxbari mu ne ko ci sa kàttan sa doole yow suñu borom subhanahu wa taala ci laa mabbe daaneel mboolem loo xamante ne bii ñi nga xamante ne bii ay nit lan ñu may iñaane ay nit lan ñu may soxore ci laa daaneele mboolem lu ñu tabaxoon mboolem ay pexe yoo xamante ne bii amoon nañ waaye tamit lépp maa ngi ko defee ci sa njàppandal ak fi nga xamante ne bii yow foofu nga ma féete moo tax mu daane ko ne ko kon fa aw daxtukum jismi dénk naa la sama yaram wa ruux yi ak sama gru wa max bari ak sama bàmmeel wa max bari gii nag dañ ciy taxaw tuuti ndax sëriñ bi dafay wax ne bi nga xamante ni bii Cheikh Abdoul Khadir ma nga wàññeekoo fële ca Ndar biñu denc ko ba noppi mu dawal ay at ci la ñëw ci ak kilifaam muy Sëñ Baaxeer Buso ne ko man day sama barabu way jurwa dama koo bëgg a tabax dama fa
dama faa bëgg a tabax pour yeesal ko bi mu ñëwee ba yegsi ci moom Sëñ baaxeer ne ko nekkatul foofa mi ngi Touba indi nañ ko Touba kon ak dénkaane gi nga xamante ne bii yëkkati woon na ko ab barab boppam bi nga xamante ne bii foofu lañ ko denc ci dénkaane gi mu ko dénkoon ki nga xamante ne bii mooy boromam kon ab boromam mujj na ko sàmmal bu baax a baax ba nga xamante ne bii bañ ko dencee fee tamit fii lañ ko mujj indi ci Touba. waaw kon i dénkaane gi nga xamante ne bii kon dénkoon na ko boppam boromam dénk ko it yi nga xamante ne bii mooy Seexul Xaddim kon mujj na ko sàmmal ab barabam ba indi ko fii ci Touba muy way jur ci Cheikh Omar mi nga xamante ne bii kon moom lañ toogal dinaa fi wax tuuti ndax léegi rek ñu ngi ànd dugg ci biir jumaa ji dugg ci barabu Sëñ Mbàkke Buso bi daaneele ci école bi nga xamante ne bii moom mii moo ko fa def bi mu ñëwee ci xilaafa gi en 2017 fi mu commencé liggéey bi rek mooy yeesal ci barabu Sëriñ Mbàkke Buso boobu nga xamante ne bii ñun fa lañ jóge léegi ci def fa ay millions yu bari jóge fa dugg ci biir jumaa ji ci def fa lu mat ay juróom fukki millions yoo xamante ne bii yëkkati na ko mu dugal ko ci biir jumaa ji waaye itamit yëmut foofu dem ba fi nga xamante ne bii ab dalluwaay la ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ca barsàq mu ne da koy yokk muy ay barab yi gédé yi di ay barab yoo xamante ne bii ay warab la yoo xam ne yu yaakaaru la mu ne da koy yokk mu dugal ci lu ëpp ay fanweeri millions yoo xamante ne bii dugal na ko foofu école bii ñu jógee léegi nii école la boo xamante ne bii maa ngi koy wax léegi sëriñ bi Sëriñ Siise ne ko mi ngi fi def mi ngi ab école la bu mu tuddee Cheikh Mouhamadou Moutada école bi mu koy tabax def na fi lu mat 470 millions la fi def bu ñu seetloo école bi di waxuñu ne mi ngi ci wetu marché bi wala mi ngi ci ab place bi nga xamante ne bii mooy place bi gën a placé ci dëkk bi waaye ñi nga xamante ne bii nu mel noonu la ko def mooy daa ñëw ba ci penc Sëñ Mbàkke Buso mu ne fii laay def école bi la tax nag maa ngi ko leen wax léegi mooy tubaab bi nga xamante ne bii agsi na ba Seexul Xaddim da ko wax ne ko ñun de dañoo am yéene tabax ay école ci seen dëkk yi yéen ñi nga xamante ne bii ay suyuux ngeen ci at-turuf as-suufiya bi nga ko waxee loolu nag mooy leen man day awma ci tontu waaye naa leen boole ak Sëñ Mbàkke bu ngeen demee Sëñ Mbàkke moom bu ngeen demee lu mu leen tontu rek man maa leen ko tontu bi ñu ñëwee wax ko Sëñ Mbàkke nag Sëñ Mbàkke ne leen ñun day lenn dañ ko man mooy ngeen tabaxal ñu ci suñuy penc bàyyi ñu ñuy yaral suñu bopp sëñ bi nag wax ne baatu penc boobu nga xamante ne bii moom Sëñ Mbàkke wax na ko nee na moo tax mu def fii école bi pour man cee barkeelu kon loolu du ak neen wala ab asaar boo xamante ne bii daa jóg rek mu defee ko noonu kon kii nag ñoon waxtaane kon mooy Cheikh Omar Bousso wax naa ko léegi ci ñi fi mujj léegi fii la dëkk ci ginnaaw Sëñ Siise ak ñi ma àndaloon yëpp suba ba léegi boo leen ne ana kër Sëñ Omar mënuñu la ko wax ndax dañuy jàpp ne fii la dëkk waaye fii du këram ak këram la ngi fii ci ginnaaw ci 2007 ak léegi bi mu toogee ci xilaafa gi ba léegi kenn mënta wax ne fii lii moo ko yokk ci këram wala lii la def ci biir këram bi mu toogee ba léegi lu muy def danaan maa ngi koy def fii Sëñ Mbàkke Buso maa ngi koy def fii ci jumaa Sëñ Mbàkke Buso gi maa ngi koy def fii ci barabu Sëñ Mbàkke Buso gi waaw ak kër gii ak kër Sëñ Mbàkke Buso gii ñi fi yàgg ñëw yàgg nañoo xam ne lii mës a mel nii waaw il faut que fi woon dara kon loolu ab taxawaay la bu am solo kenn du ko ñaanal yi tamit mu gudd fan déedéet ndax moom suñu borom subhanahu wa taala moo ñu wax ne Sëñ Omar mii day gudd fan ndax moo ne wa amma maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ard képp koo xamante ni bii da ngay jariñ nit ñi moom mënoo wax ba doo sax dàkk ci suuf kon loolu duñ ko ñaanal waaye li ñu ko ñaanal mooy ak wér-gi-yaram bi barakat Cheikhul Khadim in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah